original ay waay fii xel sab xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ay waay original. kii kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp. lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. Ndago mi noonu oh doomu jàmm gën bi aca ñëw am nga seeka jàmm gën boo gisee léegi jàmm gën am lii boo yi fi nekk léegi mbokk yi Liss Ndiago ngi noonu oh nee naa la kii mooy mag ci loro keroog moo jàkkaarloo woon fi nga xam ne moom moo di Zos fële ci arène nationale Badou Faye la may wax ci Liss Ndiago Liss Ndiago ngi noonu Badou Liss Ndiago ngi noonu nee naa la kii mooy magu Laurent oh xale baa ngi nii kooku mooy Liss di mag si Laurent xamee xoolal ma kii moom fu mu taxaw bul yàq suñu image bi yow. bul yàq suñu image bi may ñu loolu. may ñu loolu. ah. waaw kay bàyyi. waaw kay. waaye sa mag la suñu nit la ñun tamit. waaye xool ma lii Badou. Laurent Ndiago la sol. nee naa la. mbokk ndey koy jur. ndeysaan mbokk yi waaw nee na ko day zembare day daw amul arrêt waaw waaj naan koy sar nga tàng ñàng bi musiba bi nuyu na waaw noonu la demee ñu leen di fay maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. ani Laurent mu ngi si biir di waaj rek. moral est bon. waaw instant le moral est bon le nuit est bon le fajar est bon. lan ngeen ko fas yéene ngembee tey mu war a dem jàkkaarloo ki nga xam mooy Seck Ndanane ginnaaw bi nga amee victoire bu rëy ni ñu ko doon waajalee rek parce que bii sax moo raw quoi waaw parce que combat bi daa am fu ñu toll waaw am si luñ jugee am lu ñu war a fataat waaw te incha allah bu ñu demee léegi dañ koy fat. yow mu la jël si bi nga daanee pare ne ni samedi maa ngi woo ñëpp dañuy ñëw soutenir sama frère Laurent dañ ko ñaanal sa digganteeg Laurent affinité bu fi am bi lan la. waaw loolu parce que maanaam man lu weex rek waaw sama taxandeer wax waaw sama rakk la sama lépp la voilà te dëgg maanaam ndamam moo ma gënal sama ndam man voilà victoire moo ma gënal sama victoire voilà moo tax ma bëgg si woo ñëpp ñu ñëw jàpp si ku mu ñëw sax ñaanal waaw ñaanal ñu ko waaw incha allah. bilaay waaw xam nañ ko bu baax voilà mais instant maanaam temps bi dafa toll foo xam ne jarul ay wax quoi parce que ay minutes moo des pour ñu wane quoi parce que entraîné nañ waaw pour man pare nañ quoi te incha allah yàlla nañ sutural nañ may ndam. combat bu neex taxaw na dem. kànkaal la. téeméer bi ak Pokola. waaw c'est le meilleur gagne rek waaw que le meilleur gagne ñoom ñëpp. moom lu tax nga yaakaar. ah waaw ñoom ñaar la rek que le meilleur gagne de. ani Liss mu nekk moom. waaw lii sax jàmm gën di waajal ak waa jàmm gën bu baax. benn proposition ci dugub bi. waaw ñu ngi may proposé mais léegi rek incha allah waaw. nga concentré wu sa frère. waaw incha allah yàlla baax na gaan bu bëggee ñëpp
Musuba naaru la ndaw moo may defee signe mel ni ku yokk ak muuma nii. Ama Sène na jàmbur Ama Sène moo war a ñëw. Ama Sène day ñëw. Ama Sène moo war a ñëw. Ama Sène. Ama Sène lan Ama Sène wala Boy Niang. wala Sa Thiès ngay wax nga dosé Ama Sène. billaay wallaay taal bundu kër di wax wax nag doful liste mu ne ko Ama Sène wala Boy Niang. mën ngay waxal mën ngay waxal man moom ngeen waxal kii ngeen waxal waaw wax la ne moom far pourquoi Ama Sène ak Ama Sène pourquoi Ama Sène waaw parce que ay mbër lañ quoi dañu ay jour de waaw te fa laa toll quoi affaire yi xam nga lan la liggéey ngir sa dëkk waaye am tool ngir say noonu xaar rek bu fekkee da ngeen xalaat yéen xam na ngeen dof njaaw or baa ngi nii booy ngir yàlla loolu moom mooy ñaari combat laaj ma ban a ban rogolo gaan war ñi rapproché ko waaw da ngeen rapproché waaw léegi wuy ma bu waaw dama saa direct la quoi moo tax Lagros waaw Sadio doon na ko may ngir yàlla dama koy lekk Ama Sène bëgguma ko nga naan ma mais sa mbër nee na moom la bëgg Boy Niang kii moom taamuwul ñu ñooy xool ñu mu bëgg ñu ñooy xool ñu mu bëgg Boy Niang damay góor jigéen na jëluñu Boy Niang Ama Sène la ñuy jël. boo gisee léegi jàmm gën am lii boo yi fi nekk léegi. mbokk yi Liss Ndiago ngi noonu oh mbëru jàmm gën yaru nañ. nee naa la kii mooy mag ci loro keroog moo jàkkaarloo woon fi nga xam ne moom moo di Zos fële ci arène nationale Badou Faye la may wax ci Liss Ndiago Liss Ndiago ngi noonu Badou Liss Ndiago ngi noonu nee naa la kii mooy magu loro oh xale baa ngi nii kooku mooy Liss di mag si Laurent xamee xoloma kii moom fu mu taxaw bul yàq suñu image bi yow. mu yàq suñu image bi may ñu loolu waaw kay bàyyi. waaw kay. waaye sa mag la suñu nit la ñun tamit. waaye xool ma lii Badou Laurent Ndiago la sol nee naa la mbokk ndeye koy jur. original ay waay fii xel sab xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.